voilà tonton duñ fi ñëw nag ba dem te duñu waxtaan ak yow ci actualité réew mi politique bi ndax man ñëw naa fi xool photo yëpp gisuguma sa photo ak Diomaye ak le président le premier ministre Ousmane Sonko. waaw xam nga photo Diomaye moom incha allah dinaa wut photoom bi nga xam ni démb rek pourtant ma xool maa ngi koy wax suma benn xarit photo bi nga xam ni moom la nation bi bokk dinaa ko indi ndax fii miise la waaye xam naa ni maa ngi moom xëy na duñ gaaw a photo wu waaw xam nga comme du ñëw fi ma nekk te du ma dem fa mu nekk man naam duñ gaaw a photo wu non parce que nag non président yëpp tam dafa bari liggéey nag waaw mais waaw may nag xam nga ndaje muñ la woowut boo fa tojee kaas da nga koy fay. mais photo bi ak Diomaye lañ bëgg fii comme président Macky Sall comme yeneen président yi. non xam nga Macky moom mooy suma président du parti man ci secrétariat national exécutif APR laa bokk léegi man APR laa bokk mais bi APR daanoo bi régime bi daanoo laa rejoindre APR 70 000 membres laa doon drainer ci mouvement di ngeen ko. lëngoo voilà donc mais mouvement bi ñu demee ba parti bi daanu ci laa ko seeyal si ci parti ci APR yaakaar pour feddali suma kóllëre ak président Sall waaw dialogue bi nag demuma ci parce que invité wuñu ma ci benn waaye kontaan naa ci trop nag wax naa ko ci tous les télévisions ak rajo yi parce que dialogue dafa baax ci am réew te dialogue bi am na lu bari lu mu indi Sénégal tey ndax gis nga bërki démb Iran ak Israël ci dialogue lañ mujj démb moo tax bi ñu demee ba Sénégal dem ni mu demee le président Diomaye ak gouvernement am ñu waxtaan invité ñépp ñu dikk toog waxtaan woowu ñu toog waxtaan gisante militants yi ñi nga xam ni seen kilifa dem na mbaa mu yebal leen ñu gis ko day am lu mu jur mais ñun nag suñu parti demul suñu kilifa yebaluñu waaw te man même bu fekkee sama parti demul sama président du parti yebaluñu ma même suñu ma invité woon du ma dem. waaw mais gis nañ ñi nga xamante ni yéen a bokk parti Abdoulaye Seydou Sow ak ministre Matar Ba ancien ministre des sports moom ñëpp ñëwoon nañ. non ñooñu maa ngi ñoom bokkuñ ci Macky Sall ñooñu li ma Macky jaralu leen ko ñoom man musuma doon ministre musuma doon planto musuma doon député man rek maa taxaw ni feeg Macky ngi politique dootuma ànd ak kuy def politique ci kaw suuf te ñoom kenn waxu ko ci te loo yor Macky la ko jox. xam nga nag dafa am loo xam ni bu jàmm amee kenn du xam ki man kenn du xam ki gën waaye su buum gi daggee te fasuwut ñu xam gor ñi xam jàmbaar yi xam ñi ànd ak nit ki ngir yàlla xam ñi ànd ak nit ki ngir jëfam parce que ñett a tax ma ànd ak président Macky Sall bu njëkk bi mooy fonk na ma yëg ma bi ci des mooy mu liggéeyal Sénégal loo xam ni fii ak 50 ans chef d'état du ko fi def ah oui bientôt chef d'état président Diomaye boucler 2 ans bientôt pose première pierre bu mu teg parce que li mu war a def yëpp fekk na mu pare loo bañ lëg ni ko yaa guddi nopp lim def ci ay yoon kenn amatul yoon woo defar parce que defar na yoon yëpp université yi defar na ko defar na hôpital yi defar na jàngukaay yi defar na lycée yi defar na aéroport yi Sénégal yëpp hôpital Khadimou Rassoul hôpital Seydi Hadji Malick Sédhiou Kaffrine yaa ngi dégg Tamba Touba Fouta Kolda yoon yi dama la ne yoon yi nekk Sénégal amul boo départ yi fi ba ngay dem Kédougou da ngay gëm booy dawal te loolu lu am solo la mais loolu tax dialogue bi man ndokkeel ci président Diomaye félicité ko ci parce que dialogue dafa baax dialogue mooy waxtaan bu njëkk mag ñi dañ daa daje ci pénc mi waxtaane li xew ci dëkk bi joxante loxo ba tëral
ndax waxtaan ci kër lay jóge ñëw ci ëtt jóge ci ëtt bi ñëw ci pénc mi moo tax dialogue lu baax la maa ngi ko ci félicité bu baax a baax a baax di ñaan yàlla sunu boroom yàlla jàppale ko ci barkeb yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu bëgg ci réew mi moom moo ko xam mook yàlla yàlla nag ko yàlla defal mais wax dëgg yàlla même suñ ma invité woon te sama président du parti demut yeblewut man duma dem. d'accord sama dernière question naka nga gisee réew mi actuellement ak ñi nga xamante ni moom mooy sa nouveau régime doxal bi nga xamante ni ñu ngi koy doxal ndax gis nga ni avancement mu ngi ciy am. waaw xam nga at ak genn wàll man nit ñi nag ni ñuy politiquer ñun ak ni ñuy politiquer bokkut at ak genn wàll mënoo cee àtte nit waaw vraiment man duma politicien bu ndaw man RND laa jëkk milité en 1972 Cheikh Anta mooy sama sëriñ ci politique musuma bokk benn parti ci Sénégal ba génnee RND ba APR bokkuma ci parti xanaa parti réew mi te parti réew mi maa ko créé ak Idrissa fee la daa toog fee saag bee la Idrissa daa toog soxnaam toog fii ñu teg taabal jii di reer Omar Gueye toog fii kooku sama frère la maa ngi koy nuyu de passage di ko ñaanal yàlla moom Idrissa parce que lim ñu jàngal ci politique ndax politique kenn du ko mokkal sa doom mën na la koo jàngal sa rakk mën na la koo jàngal parce que Idrissa ku ànd ak moom dana la dolli ci politique ci xam-xam ak secret ak xaar ak muñ mais at ak genn wàll mënoo cee àtte njiitu réew ak ñamu àndal li ma xam daal mooy li ma leen di conseiller te conseiller bi nag defuma ko ci lu dul yéene leen ñu réussir am réew dafa am ñoo xam ni ñii saxaw réew ma la ñuy doon ànd ak ñoom moo gën jàpp leen tëj ànd ak ñoom moo gën génne leen dëkk ba ànd ak ñoom moo gën doon seen noonu buur acteur bi bari njariñ ci jaami yàlla yi kooku mooy premier partenaire buur ki ubbi ay entreprise di liggéeyloo 1000 personnes 2000 personnes 3000 personnes di fay impôt di fay douane di fay taxe kooku mooy premier partenaire buur xanaa xamoo ne buur ministre yi muy ànd ak député yi duñ partenaire am ñooñu ay employé am lañ yoo xam daf leen a dénk président ministre yi ak directeurs yi ak député yi ak conseil yi duñu partenaire am parce que ñooñu amuñu ay nit ñi ñu fal ñépp xamuñu leen wan Diomaye Sonko am nit ak Diomaye waaw Sonko président Ousmane Sonko le premier ministre moom moo am nit mook Diomaye parce que ñoo liggéey lu tax nit ñi mën leen a topp wane leen ko loolu ñu leen waroon nag jaay leen ko yàlla na leen yàlla dimbale ba nit ñi mën ko jënd. jërëjëf tonton sama dernière question mooy ndax yaakaar ngeen ne seen parti bi di APR mën na jëlaat réew mi. ah non moo loolu du yàgg sax moom la ñuy xaar bu soobee yàlla. mais sénégalais yu bari nee nañ yéen réew mi lu mu yàq yéen a ko yàq ci wàllu lu baree bari yi nga xamante ni ñi fi nekk yaakaar nañ ni moo tax mënuñu teg benn jalon ci li nga xamante ni moom mooy réew mi. non non ku sa wujju di sëlëm doo set wax naa la ne la man du ma politicien boo xam damay suul li fi ñii fi nekk li ñu def duma ko suul parce que amul benn buur bu jiitu def lépp baax walla nga def lépp ñu baax na ci biir parti bi ci biir régime bii am na ci ñu ma dégg ñuy ŋàññi régime bi léegi te bokkoon ci pour nga xam ne tey nit warta doyee dara ñépp bugg ko ñun APR daal ñu ngi liggéey ci suuf di xaar prochaine élection ñu jëlaat réew mi bu ànd ak dogal yàlla incha allah. gis nañ benn vidéo Macky Sall bu viral ci réseaux sociaux yi mu toog yor li nga xam ni moom mooy kaamilu alxuraan di jàng ñu bëri di ko interpréter ci anam boo xamante ni maanaam mosuñu ko gis ba mu yoree Sénégal ba nu mu fi jugee lan nga gisee vidéo boobu ak commentaire yi nga xamante ni nit ñaa ngi ko ciy def. waaw di ci kontaan di ci sant yàlla ndax man mii nga xam ni sama président la suma frère la
bi yàlla dogalee nguur gi jeex dama jël nit ca Gàmbi indi ko sama kër ca kaw wutal ko néeg defal ko salle de bain mu di ma jàngal alxuraan ndax soo xoolee Macky 30 ans la def ci nguur fanweeri at amul jotu lekk amul jotu naan amul jotu toog ak soxnaam amul jotu toog ak i doomam amul jotu toog ak xaram te xaritam léegi nag suuf ndax da ngay xool ànd na ak président Abdoulaye Wade 12 ans moom ci boppam jiite 12 ans muy 24 ans kon su ko yàlla baaxee léegi mu am jot dootul fanaanoo benn stress bi mu xam li ko sunu borom defal ndax Macky yàlla da koo teral wax naa bërki démb di président Macky Sall rek mooy chef d'état bu fi jógee benn homme politique ak parti boo nekk doo ko tudd boo xëyee yéen journaliste yi ku ci tuddut Macky Sall amuloo bës du ngeen gëstu lool lu tax amuleen matière politiciens yi ak adversaires yi amuñu matière tous les jours Macky Sall maanaam da ngeen a bugg a nekk ci Macky Sall ba Macky dellusiwaat jël réew mi ngeen continuer ci moom parce que ñetti yëf a daw tay ca moom taar ba bayre ba yar ba njariñ la ak dalga léegi dama lay laaj tey journaliste ban rajo ngay ubbi te duñ tudd Macky Sall Macky nekkatu fi gagné nañu ko présidentielle gagné nañu ko législative yoratul armée yorul terre yorul mer bañ na ko ba ëffal na xale yi pour bëgg ñu liggéey mu dem dëkk ci dëkk bu sell bee muy dëkku Cheikh Ahmed Tidiane lan moo tax depuis presque ñaari at kenn benn journaliste du interview nit te tuddoo Macky benn homme politique du toog ci rajo te tuddoo Macky Sall mbaa nga tudd ko ànd ak Macky Sall loolu jar na seet de normalement ñu ngi déggante presque chaque 2 semaines chaque 3 semaines waaw te incha allah fas naa yéene man na am su fekkee yàlla defal na ma ko foofu laay tam xarite ci moom bu soobee yàlla man maa fii fas naa yéene gor laa bëgg a doon te moom laay doon ba may sàngoo suuf xam nga am na ay nit yoo xam ni tey yu ànd nag Macky Sall danañ dugg seen kër seen soxna xool leen jéppi leen ñu dugg seen kër seen jabar xool leen jéppi leen koo xam ni 2012 amul welo amul kër gu mu dëkk day luye fukki at ak ñaar Macky def la ministre mbaa mu def la directeur mbaa mu def la député def la PCA mbaa mu def la ambassadeur bi buum ngi daggee amagul une semaine ngay attaqué Macky Sall di ko xas te bu tën Macky kenn du la xam ci àddina teraanga goo yor ci moom la jógee te am na ci ñu bari ñoo xam ni liñ yàq président Macky Sall yëgu ko bi ñu koy yàq moo tax gouvernement bi fi nekk man kontaruma leen de 100% waaw man li ma leen di conseiller sax ci homme d'affaires yi moo tax ma di ko wax mais waxuma ko pour ñu nekkan ci gouvernement bi da ngay xool fukki at ak ñaar nit jox la poste mosoo koo ñàkk te seen xeet kenn mus cee doon ministre seen xeet kenn mus cee doon député Macky def la député te amoo njàng ma mérité woo ko amoo xam-xam ba am na si ñooñu amuñu juddu ba Macky dem amul te 3 semaines nga di ko xas ba pare da ngay dem bàyyi waaye nag li ma fi may daaneele ñaaw mujj sey yi fay na ko. kontaan nañ bu baax ci disponibilité bi. di la bàyyi rek nga tàggoo ñuy seetaan. waaw xanaa di jéggalu rek xam nga wax moom dafa metti di balu ñëpp àq di bal ñëpp àq di ñaanal réew mi di ñaanal président Diomaye ak gouvernement am yàlla sunu borom sàmm leen yàlla aar leen yàlla may leen ndam yàlla leeralal leen yoon wi yàlla niital leen yoon wi aussi mu leer naññ parce que ay ndaw lañu suñuy doom lañu. damay wax gars yi ne leen bañ a bokk ak ñoom parti bu mu tee nga ñaanal leen ndax fii may wax ak yow nii man li ma leen di jur fi mu ne bu ñu génnee damay taxaw léegi dama xamul premier ministre la xaw ma mais ci corniche bi am na ko yor ñaari motard xaw ma nag kooku président assemblée la mais dañ tàllal loxo rek ma ne chauffeur bi droiteel mu droité ba mu jàll ma ne ko ñii ñooy institution yi
te nun avant indépendance lañ judd moo tax suñu njiiti réew yi nañ leen di ormal man dama naa président Diomaye monsieur le premier ministre Ousmane Sonko le président assemblée nationale parce que loolu mooy respect waaye nag di ndokkeel sama président du parti di ñaan yàlla suñu borom compétition bu mag bi ñu jëm yàlla suñu borom def mu jot ci ak jàmm parce que kooku su ci jotee ndamal àddina bi la ndamal der bu ñuul la waaw ñu ngi ñaan ci yàlla suñu borom yàlla na ko yàlla suñu borom yombale ni mu yombale woon premier tour ak deuxième touram bi mu gagné woon Sénégal ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam parce que gis naa ñu génn def ay sorties mais ancien chef d'état bu toll ni président Macky Sall ñaata ndomboy tànk la ko Europe takkal ak Afrique bi mu fi jógee léegi ñetti ndombay tànk mu jëm nag ci ndomba tànk nga xam ni kooku su ko takkee mooy dàllinkoor kooku ndamu nit ku ñuul la Afrique Asie Amérique France Italie Allemagne ñépp a bokk loolu rawatina nag ku yor der bu ñuul da nga war a kontaan ci pour Macky doon candidat rek xanaa xamuloo ne man bi mu doonee candidat rek laa ne gagné naa le fait que parce que fas wi raw grand prix chef de l'état doo ko xam mais bu ñu takkee fas yi nga dikk ci paddock bi le fait que ñu ni président Macky Sall candidat la te tubaab yi ay directeur ay tubaab yi ñoo koy campagnal fi mu ne xam nga moom waxagul mais tubaab yee wax kon maa ngi koy ndokkeel première dame di ko féliciter di ko ñaanal yàlla umul fuqaraa ndey way ñàkk yi lim doon sonn ci doomi jaambur yi yàlla na ko yàlla sunu borom fay ci njabootam gi di sargal président Sall di ko wax ni yóbbante bi ci président ay meeru ñu ngi mi fa jógee démb gis naa ko maa ngi koy ñaanal yàlla yokk ay ndamam à bientôt incha allah bu àndeek dogal yàlla. jërëjëf ça a été un plaisir tonton di kontaan bu baax a baax ci disponibilité bi ami chers fidèles internautes yéen ñi topp fii ci Actumedia SN tey suñu papa Khadim Samb di communicateur traditionnel moom la ñu dalaloon fii waxtaan ak moom ci actualité ba waxtaan ak moom ci li nga xamante ni rek moom mooy làmb bi nga xamante ni rek moo amoon niki dimanche di leen jox di daje très bientôt incha allah ci yeneen di entretien d'ici là portez-vous bien.